c'est la représentante des femmes. Nous allons voir Adja Absalay Sawaré. Absa. Nous allons nous présenter le vice-président Gora Ndiaye Nyono. C'est le président de la mutuelle de santé, Aladji Gora Ndiaye. Connect. Absa Adja. Wa assalamu alaykum. Buñu santé Yalla jullu ci yonenté bi di sant suñu ñaari wajur di sant suñu borom kër ñi ngi nuyu nuyo bi nak ñi ci jital représentant maire ak délégation bi ma andal dafa am empêchement bo xamantene bu gaaw la waye kërok buñu démé bureau ma ngi day Fatim ak Kineba wax dëgg Yalla xamal na ni dina fi téw ndax mom dafa yagg téw bimu doonagul maire kon bu doona maire kon téw fi dina ko yomb waye la délégation ñew na ak inshallah liñu wara indi auto bi dafa am fu mu dem waye dinañ ko indi bu ko yalla dogalé niko maire fi jitu daan défé indi seen ndimbal ci tourné bi kenn ku ci nek xamna li sa buñu défal tourné bi maire bu nga xamanté mo nek fi day indi ndimbalam ci tourné bi parce que tourné bi liko yëkëti tourné solidarité dimbalante neew ju doole yi nga xamni ñom lañu bokkal ci soni dafa am ay neew ju doole tayit bo ñewé do xamé ki am doole ak ki amul doole lool la association bi wundu di nuyu président di nuyu ñi nga xamantene ñoy suñu gagne suñu partenaire di nuyu sama umpañ Mariam Kane di wax ni liko abuli waxe rek wax deug yalla di nuyu parrain bi di ko jaaral ci délégation bi mu yabal ndax tay bu leg lekke alom nako gëreme coy tay buñu organiser suñu association bi kër kaw ak liko wër xamna ni yalla ak basum moñu jappelé bañu aks fi limay faral di wax rek basum néral nu dañu duggal gal wutal nu gal wal nu nuy nappé mo lool lañu basum défal ndax basum dañu fekkon ci lëndëm fekk ay jigéen ñu am jom ñu takku di liggéey waye nak di koy yak xamuñu naka lañu koy def xamuñu naka lañuy dajalé organisé wu ba kenn ku ne xam sa morom xamuñu itam naka lañuy dimbalanté ci suñu biir té kenn du ko yek basum ñew jangal nu loolu jangal nu nuy organisé jangal nu nuy dimbalanté ci suñu biir jangal nu nuy séré suñu njabot séré suñu alal ku xam xam ni ñun basum dañu fekk nuy liggéey waye nak xamuñu won nan koy doxalé tay kenn ku ci nek bok ci ADK xam nga ni tay bo démé dippi juroom ñent at yi ñu commencé suñu association bi kenn ko ci waxu dem ci biir kërëm xam nga ni soppé ku na ndax da daan am di ko yak tay day am di ko organiser di jappelé suñu nawlé tay lekkat gogu ngi gis bo gisé ñu di ko def solidarité la jigéen jo xamanteni bokku na ci soni 25 soni kenn ku ci nekk am na lekkatu solidarité so nit jaxlé day jog ndank guddi ndax jigéen ni nak dafa bari ñuy dimbalante te bo génné ñu ni sama nawle génn jogé na fi waye légui ndimbal mi du ndimbalum Absalay du ndimbalum keneen ndimbalum ñepp la nonu ci jigéen ñi dugalé seen loxo non lañ koy dencé trésorier bi xam ko tay ko am problème da ngay jog ndank dem ci président laaj ko muy wax la li nga soxla muy manam nga am problème facture courant nga am problème ñang sa ñangi dom nga am problème mu ñeul nga président waxna lo soxla nga dem ndank dem ci trésorier mu jox la nga fajj sa soxla so delu sé bo amé nga del sa ndank té kenn du ko xam ku dul yow président trésorier carnet bi ñu koy bind dañu wax ni lekkat gi fajj na ñakare fajj ñakare ko suñu animateur yu bax yoy tuddé suñu animateur ak suñu animateur yi ak suñu coordinateur bi nga xamanteni ñoñu gungé tay ba jigen ñi ko ci dab musalab le représentant maire gis nga jigen ñi Dakar lo yow ko ci dab wax ko programme ADK ak ADC mu tari la aba sedd parce que dañ ko maîtriser mokal ko xam li ñuy def moy lan kon jigen ñi ma waxal la ni jigen jo ci dab mu expliquer la programme bi ni mu doxé ak ni ñu koy doxalé kon ma ngi wax ni jigen ñi ma ngi leen di sante di leen gëreum commencé ci zone 1 président ba ci zone 25 di leen ñaanal yalla jigen ñepp ma ngi leen di gëreum programme bi di gëreum ñepp parce que tay ji tay bo ñëwé kër kaw kenn ku ci ne yalla dafa dogal fi ci kër kaw dañu am gox bo xamanteni
bokul sil maxa lañ ko tuddé tay sama pañ marém mi xamna ci dara waye tay bo ñëwé kenn ku ci né xamé wo sa morom ak ki amanul dara ak ki man dara ñi ngi andando di jog di liggé di jappalanté tay yalla tax ma wax ni jigen ñi nak tay coordinateur dafa jot nak ñu organiser waat xol nak nu ñuy jappalé jigen ñi gën léna dolel bañu gis gëna gis seen bop ci programme bi jigen ñomako yoni né lool lañu bëgg ñu jappalé len bañu gëna gis seen bop ci programme bi lool la jigen ñi bëgg ta inshallah buñu passé li buñuy def évaluation dinañ ci taxaw jigen ñi dañ taxaw pour ñu xol nañ len di gëna jappalé parce que jambar lañu son bo ci gis ci 1200 la commencé on ta son bu ci gëna tuti ta yaang ci 800000 yi ñi leblenté ñi ngi jënd di jaay programme bi dafa wax ni ñënd mo amel ndaxé mbaay solidarité lool la programme bi wax wax ni duñu leb xaalisu bank dañu leblenté ci suñu biir ta amul benn intérêt parce que intérêt nak yalla da ko dakk ta kon li comme liko animateur yi waxe ñom faagay bu ñu jëlé dañ leen gëna léral programme bi li yalla wax rek ci lay doxal dimbalé amul bakkar amul joxe xaaliss tek deureum ci programme bi lool lay dox kon ma ngi wax ni coordinateur bu ñu joggé ci li bu soobé yalla dinañ waxtaan jigen ñu rafet ñi ngeen gën leena jappalé ba ñu gis seen bop ci programme bi lool la bëgg ñu def ko ñu ngi leen di ñaanal yalla di wax ni li yalla bu ñu suñu mujj gi dajé parce que nak wax dëgg yalla li dafa neex at mu jot ñu def ben journée bo xamanteni demb xalé dañoo fanano sabaru tay ji ñu yendo li bu ngone ciosan yi dinay genn ngukaye ndoket ye lepp genn journée bi da journée ciosan la solidarité ndimbalante kon ma ngi ñaan ci yalla yalla na len yalla jappalé wa salaam jere jeuf